wow. Bilay wallahi Bibich Ndiaye moo de xaar. Wow. Diw yéen ñaara seytaan la xool leen na laaj bi yéeg comme que indil naa leen gan bi xanaa di ngeen ko mën a yéegal waa baax na Wally de rek nag couple moomuñ moo ëpp doole wuy da leen di may lu neex lu karaame yéen a doon wax naan di wax léegi indil naa leen gan ngeen bëggoon gan laa leen indil gan. oh ñu may wayal. waaw ñu may wayal soo leen amul play wala ci wayal ma. waaye dafa xool. waaw. Bilay wallahi dapat leen live waaw na live bi yéeg tey mu romb neex waale tapati leen waaw bilay wallahi Bibich Ndiaye moo de xaar waaw Diw yéen ñaara waa yéen tamit waa baax na soo leen amul ku leen ni wayal lu ci waay man su ma amee ki may wayal lu ci waay man luy problème bi uwe la maal problème bi fan la nekkee loo leen bëgg luy problème bi tapote leen laajte mu yëg ñu defal leen diyo bu saf sap soo leen amul ku leen ni wayal lu ci waay man su ma amee ku may wayal lu ci waay man na live bi su yéegee ñu defal leen diyo ngeen doon xaar na live bi yéeg ñu defal leen diyo bu saf sap uwe la maal luy problème bi baax na Wally
xale bi may dundal fi naane dama bëgg ngir yàlla ay vibe waaw jàll amul beneen mi def bu fay jàll buy dox di daagu ci kër gi nday daa ma ne solul dàgg lii ma yëg ci sama xol bi j'affirme mooy naturel lover li ne ci xel yàlla buur bi ko sànni mbaa message baby dama daf ci yaw bu leen di jéem a wax lu ñaaw li mooy naturel lover ma way ko dama way il faut ma wayal ko li ma dal xam la fekke dañu ma liggéey de jàpp naa ca ma ko nopp mujj def ba jàmm la demal dala jël ma ko li ma dal li lan la kay nga wax ma fa ma dugal loo bëgg naa xam ndax naa ci reloo dama lay gisaale di la bëgg a jaam wax ma lii lan la waaw man a xale bi ba àdduna jéem ma won ko luy fullo ma ne la kii laa doon xaar loo leen bëgg luy problème bi uwe la maal tapote leen laaj fi mu yéeg tey damay duyoo Wally dëggu du neen seytaane ngeen maa la raw yéen réew ngeen feeling jigéen feeling tànk bi mi ngi tane kay sa voix bi neex na waa yéen tamit waa baax na soo leen amul ku leen ni wayal lu ci waay man su ma amee ki may wayal lu ci waay man luy problème bi uwe la maal problème bi fan la nekkee loo leen bëgg luy problème bi tapote leen laaj mu yëg ñu defal leen jiyo bu saf sàpp soo leen amul ku leen ni wayal lu ci waay man su ma amee ku may wayal lu ci waay man na live bi su yéegee ñu defal leen jiyo ngeen doon xaar na live bi yéeg ñu defal leen jiyo bu saf sàpp uwe la maal luy problème bi a baax na Wally xale bi may dundal fi naane dama bëgg ngir yàlla ay vibe jàll amul beneen mi def bu fay jàll buy dox di daagu ci kër gi nday daa ma ne solul dàgg lii ma yëg ci sama xol bi j'affirme mooy naturel lover li ne ci xel yàlla buur bi ko sànni mbaa message baby dama daf ci yaw bu leen di jéem a wax lu ñaaw li mooy naturel